Salam guys, j'espère que yéen a ngi am jàmm bu baax. Tey on se retrouve pour notre premier cours d'HTML et de CSS de notre playlist dédiée au développement web. Cours bi day nekk benn introduction générale. Je vais d'abord expliquer certains concepts. Par exemple wax leen lan mooy internet ak lan mooy web ndax souvent gars yi dañ koy jaawle lu bëri. Ensuite ma expliquer leen fonctionnement bi nekk ginnaaw page web yi ngeen di gis. Aussi ñu dugg ci HTML ak CSS wax leen bu nekk la mooy njëriñam et enfin ñu mujjee ci outils yi ngeen di soxla pour mun commencer coder dinaa leen joxaale benn référence boo xam ni mën ngeen fa dem di gëstu bu baax ci sujet bi. Donc on va d'abord commencer par la différence entre internet et web. Lan mooy seen différence? Internet c'est un réseau informatique. Et c'est quoi un réseau informatique? C'est un ensemble d'équipements reliés qui permettent de transmettre une information. Maanaam ay équipements yu ñu boole mu ñuy permettre ñu jàllale information. La particularité d'Internet c'est que c'est un réseau à une échelle mondiale. Daf ñuy permettre ñu jàllale information dëkk ak dëkk. Mën nga toog Sénégal yónnee information ku nekk Afrique du Sud. Ok loolu mooy Internet. Jàppale ni que c'est un réseau informatique. Léegi lan mooy web? Web c'est un service qui utilise Internet. Ok? Web c'est un service qui utilise Internet. C'est juste ça. Léegi am na aussi il y a d'autres services, il y a le courrier électronique, il y a aussi le système de transfert de fichiers. Yooyu yëpp dañuy utiliser Internet. Mais web moo ci gën a siiw moo tax souvent gars yi di ko jaawale web ak Internet. Léegi nag on va passer au fonctionnement des pages web. Ok? Donc daa am déjà lu ñuy wax navigateur web. Navigateur web moom moo ñuy permettre ñu accéder à Internet pour ensuite mën a am accès aux pages web. Donc comme navigateur web on a Google Chrome, Firefox. Il y a beaucoup de navigateurs web. Donc nous on va accéder à Chrome. On va ouvrir une page comme ça, je vous explique comment ça fonctionne. W3 School. Voilà. Mën ngeen ñëw ci page bi ni petit jàng lu bari W3 School, ok? Donc li ngeen war a xam mooy en réalité il y a un code derrière cette page. Page bu la mënti gis il y a un code derrière. Donc il suffit de faire un clic droit et de cliquer sur afficher le code source. Et voilà, vous avez un code. Léegi li ngeen war a xam mooy derrière chaque page web code bii moo fi nekk. Code bii nii mooy wax dans les détails naka la page bi war a bindoo. Ok donc lépp lu nekk ci suñu page bi ñuy gis c'est décrit dans ce code. Ok léegi code boobu noonu on a le navigateur qui va l'interpréter pour nous renvoyer une page. Donc on a ce code là, le navigateur l'interprète et nous renvoie cette page. Ok c'est juste ça. Maintenant il y a deux principaux langages yoo xamante ne ñoo ñuy permettre ñuy créer suñuy page web. Deux principaux langages. Benn bi HTML beneen bi CSS. HTML pour hypertext markup langage. Ok c'est un langage boo xamante ne mooy gérer les plus structure. Ok moo ñuy permettre ñu dugal ay images dugal ay paragraphes dugal ay titres ay boutons et tout. Donc lépp lu ñu soxla muy élément suñu page on va prendre du HTML pour ça. On va utiliser du HTML pour ça. Ok moom mooy gérer tout ce qui est structure de la page boo bëggee paragraphe moom la image moom la tout ça tout lépp moom la. Maintenant il y a aussi le CSS. CSS pour cascading style sheet moom mooy gérer tout ce qui est style mooy gérer couleur yeeg positionnement et tout. CSS moo koy gérer moom mooy wax comme quoi bouton bi daa war a noir wala bii dafa war a vert wala dafa war a gris. Ok mooy gérer aussi positionnement bi comme quoi lii fi la war a nekkee lii fi la war a nekkee. Donc ñaari langage la yoo xamante ne dañuy complémentaire. Disons que HTML mooy nekk en quelque sorte yax bi et CSS disons maquillage quoi. Ok donc c'est juste ça. Léegi on sait lan mooy internet lan mooy web lan mooy HTML et tout ça et lu des juste moo ñu dem ci dernière partie bi mooy outils yi nga xamante ne moom la ñu soxla pour mën a koy def facilement. Donc pour les outils dañuy soxla mooy benn éditeur de texte maanaam fu ñu bind suñu code ak benn navigateur web. Puis un navigateur bi interpréter code bi ñuy bind. Donc on a déjà un navigateur léegi lu des juste moom ñu trouver benn éditeur de texte. Donc pour ça je vous recommande Sublime Text 3. C'est un éditeur assez simple à utiliser et aussi léger. Ok donc du jël benn espace bu bëri ci seen mémoire. Lien bi naa ko def ci description bi comme ça va être plus simple pour vous ngeen télécharger ko. Donc boo leen ñëwee ci page téléchargement bi
il suffit juste ngeen xool ban mooy seen système d'exploitation, ensuite ngeen cliquer sur lien correspondant. Donc téléchargement bi ça va se lancer automatiquement. am naa ko pare moo tax ma koy annulé, mais yéen bàyyi leen ba mu ñëw après ngeen installé ko. Installation bi c'est assez facile, ok, donc je pense que ku nekk mën na ko def. Donc on va s'arrêter ici pour cette vidéo pour pas que mu gudd. Donc dans la prochaine vidéo on va parler de la structure d'une page HTML. Ok, on va parler des balises HTML, on va coder notre première page HTML. Donc je vous invite à vous abonner, à liker, à partager la vidéo. Si vous avez des questions, vous pouvez poser sur l'espace commentaire. Si vous avez aussi des critiques par rapport à la vidéo et comment ça se passe, vous pouvez aussi sur l'espace commentaire. Donc, sur ce, je vous dis, nekk leen ci jàmm bu baax.